bëree bëri yoo xam ni sax duñ ko lii ci mën naa am xëy na temps bi duñ ko permettre mais dinañ am yeneen occasion yoo xam ni dinañ ko leeral leen. wala ci gàttal donc ne nga kuréel bi li ko tax a jóg mooy aar askan wi féete ndaw. ndax am nga philosophie maanaam nan ngeen di def liggéey boobu ci gàttal. ci gàttal parce que xam nga ñun dañuy faral di jaawale yu bokkul parce que arab yi dañuy wax ni ci bëgg a tabax nit ñi ak ci bëgg a tabax dëkk bi bokkuñu te ku tabax dëkk aussi bu nit ñi sottiwul man naa am dëkk ba du sotti te nit nag ku koy tabax foog nga am foo commencé parce que boo gisee yàlla sax ci alquran mu di la ko wax huwa alladi baasa fi l-ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma loolu moo lay wane ni képp koy defar te xamul li muy sonn lan la du am njariñ moo tax yàlla wax ni yatlu alayhim ayatihi te mooy ñu jàngal leen parce que nit la muy def bu ko xamul jàng ko du mën a sotti donc moo tax la sous-commission scolaire et culturelle loolu moo ko yenn ci wàllu mouvement bi organiser ay salle de classe yu ñuy jàngale xale yi organiser aussi ay guddi ajjuma yoo xam ni itam dañ ci jàngal xale yi nan la ñuy war a pratiquer seen diine organiser aussi ay table ronde ak ay cercle d'étude organiser aussi ay dîner débat organiser aussi ay conférence mu mel ni loolu la sous-commission scolaire moom lay doxale et comme nag yàlla teg na ci wa yuzakkihim te mooy nit ki ñu purifier ko purifier son cœur purifier aussi son corps ba tax na kooku itam moo tax enseignement formation religieuse mu am cellule yoo xam ne loolu la ñuy toppatoo pour que xale bi nag xam ni li mu nekk il faut que mu am personnalité boo xam ne dafay incarner loolu bu ko defee nag way allimuhumul kitaba wal hikma nag mooy tërali ni dund bi nan lañ war a dundi lan moo la war ci sa bopp lan moo la war ci sa environnement lan la moo la war ci say waajur lan moo la war aussi ci jàmbur yi ngay dajal ci mbedd mi moo tax nag la sous-commission de l'action sociale et la sous-commission corporative loolu mooy seen liggéey te mooy seet penc mi luñ ci war lu war ci rafetal seetal conscientiser nit ñi sensibiliser leen aussi xale yi nar a taxawaalu nañ leen di wutal ay occupation ba dootuñu tal taxawaalu boobule te di seet itam ñi nga xam ne mënaluñu seen bopp dara ñu di leen dimbale di leen seet lan lañ leen mën a dimbale ci seen dund ba du ñu yëg ñàkk googule di dem dans les hôpitaux di dem ci village yi nga xam ni ay mbokk yu feebar ñoo fa nekk di leen seeti di leen apporter ay dons je crois que liñ ciy def bari na mais ñun dañu mësul am habitude di ko def di woo àdduna bi yëpp parce que dañoo xam ne yàllaay tax ñu di ko def te bu ko yàlla taxee rek mu sell ci suñu xol doy na tuuti waaw. kon nag bokk na seen activité yi maa ngi fàttali ni am na at moo leen jagleeloon jigéen. ren kon xale yi ngeen wax ba tax ngeen taxawal colloque international boobu sur la jeunesse musulmane. colloque boobu nan ngeen ko fas yéene tëralee. oui comme ni nga ko waxee ñun dañu dégagé ñetti at bu jëkk bi moo di ñu séddee ko jigéen ndax arab yi dañuy wax ne al ummu madrasatu ida aadattaha aadatta sha'ban tayyibal a'raqi dañu ni kuy defar société da ngay jiitu ci jigéen ndax jigéen bu yàqoo rek yàqu société moo tax nag ñu njëkk ak jigéen ñi pour nag wax leen seen bopp ñu def ko nag ci wàllu personnalité musulmane ba at mi passé moom lañ ñoom lañ ko jagaleel ci biir résolution yi nga xam ne moom la ñu génnee ci année bi dégagé nañ ci un programme de 10 ans at mi ñu nekk nii mooy 1989 ñu jagaleel ko ndaw ñi ñoom itam ubbee ko colloque boobu parce que mooy dialogue bi ñu waxoon léegi te moo di am na foo xam ne buñ fa yeggee xalaat yëpp la ñuy soxla ndax adduna bi yëpp ñoo am problème ci ndaw ñi kon war nañu woo képp ku ñu wóor ni sa xalaat rafet na ñun ñëpp ñu génneendoo xalaat yooyu seet ko seen mbiru ndaw ñi ndax lënt am na ci diine lënt am ci wàllu ndaw ñi te ñaari lënt ci jamono dafay diis donc nag ñu seet ñi ngi ci bokkal xalaat kenn ku ne génn ci ay leer yooyu ñu tënk ko seet nan lañ ko planifié def ko un programme pour képp ku bëgg a doxalal ndaw ñi ci wàllu diine nga mën cee jaar moo tax ñu organiser colloque bi du 4 au 9 lay doon te ñi ci participer danañu bari te jël nañu contact avec institution yu mag yëpp conférence islamique ligue islamique mondiale banque islamique mondiale aussi ak itam conseil mondial de la jeunesse islamique yeneen association lu mat ñaar fukki association ak juróom ci monde islamique bi invité nañu leen mu mel ni itam danañ daje dana am ay thèmes yoo xam ni danañ ko fa traité
danañ traité l'islam la jeunesse musulmane à la croisée des chemins danañ traité aussi le rôle de la jeunesse dans le processus de développement danañu traité aussi la jeunesse musulmane a-t-elle besoin d'une éducation mystique danañu traité aussi le rôle de la jeunesse pour l'unification de la Oumma islamique danañ traité aussi le rôle de la femme musulmane pour bâtir une société islamique contemporaine donc kon ak itam beneen thème te moo di le rôle des banques islamiques pour la formation des main-d'œuvre des jeunes musulmans donc yooyu itam yëpp yaakaar naa boo ko xoolee mën naa am tënk nañ ci problème yi nga xam yëpp moo jaaxal ndaw ñi pour que mën leen a dimbale ci seen dund ñu dund seen diine dund seen àdduna xam seen bopp je crois que moom lañ ci bëgg a traité ci biir colloque boobu